fan la ñu jógee la question la plus existentielle qui soit. nu ñu yàlla bindee ak fu ñu jógee. waaw xam nga allahu akbar dafa am ñaari niveau création. yàlla dafa bind nit yàggul. alors que la planète Terre bi ñu dund ñu ngi fi depuis 4 milliards d'années 600 millions. te doomu aadama bi mu amee léegi ça fait juste 10 000 ans. lan moo xewoon avant 4 milliards d'années 600 millions lan moo fi nekkoon. te nit bi mu xewee léegi ça fait juste 10 000 ans. mbindaafu li fi doon dund. nu ñu meloon nu ñu dundee fu ko yàlla créé. li njëkk a dund ci suuf c'est des bactéries ce qu'on appelle les unicellulaires. les unicellulaires avant que ñuy exister même dafa am noyau. dafa am plan dafa am ADN yàlla ADN la njëkk a créé moo tax d'après les scientifiques dañu jàpp ni ADN yooyu fu mu créé woo les premiers unicellulaires nu mu sosoo. dans les astromatolites c'est des roches calcaires yoo xam ne dañu nekkoon dans les océans. mais ñenn dañu non l'eau est tridimensionnelle. l'eau est tellement instable que mënul permettre ces molécules de se constituer dans l'eau. ñu ne kon sur le noyau de comète peut-être le noyau de comète oui parce que noyau de comète yi am na les briques de la vie mooy les éléments de base yi nga xam ne moo créé ADN. muy azote ammoniac soufre carbone oxygène hydrogène et cetera. et de l'argile mais gis nañ noyau comète yi dafay am yooyu day am ay ammoniac ay soufre et cetera c'est les ma ñu ne bu dalee ci kaw suuf si après mën na nekk taw yi ak éclairs yi parce que dafay laaj ay température ak ay refroidissement ak ay température ak ay di ko refroidir pour mën a obtenir d'ailleurs benn scientifique benn biologiste américain Stanley Miller bi mu defee benn sondage noonu en 1955 dafa créer dafa jël argile ammoniac soufre et cetera def ko ci benn tube de verre dugal ko ci ay température chauffé ko ba mu xaw a tàng mu génnee ko refroidir ko ba mu sedd mu ñëwaat ko chauffé ko jël ay électrode créer l'éclair taf pour xool ba xam dina am ay réaction après une semaine il a obtenu des demi-ADN des ARN au lieu des ADN ce qui veut dire que ni donc procédure boobu mu topp dafa mel ni baaxoon na yàlla noonu la ko créé la vie ADN yooyu la jël nag def leen mu nekk des bactéries ñu nekk des unicellulaires ñuy vivre dans les océans à l'intérieur des océans boobu ci kaw suuf si amagul oxygène bu nit mën a noyyi suuf si amagul ko amagul végétation benn particule ñax dundagul ci kaw suuf y avait que les océans géej gi rek moo fi nekkoon unicellulaires yooyu di fi dund mais nekkoon ay cellules yoo xam ni dañuy dundal seen bopp du amuñu ñam bu ñuy dund amuñu élément c'est des eucaryotes et c'était des procaryotes c'est-à-dire ils se produisaient eux-mêmes seen substance ñoo koy dundal seen bopp tàng par jant bi bu dalee seen kaw ci la ñuy réagir produire hormone bi nga xam ne moom la soxla moom pour dundalaat ko ci boppam c'est ce problème d'appel des procaryotes naka la mutation bi amee ba ñu dem di mutéo di def mutation bu indi jëmm nit xam nga jëmm nit liggéeyu ci procédure boobu yàlla dafa ñëw xëy jël ban bi fabriquer jëmm ci mais procédure bi la yàlla commencé d'abord la vie elle-même la vie oui. Bactéries yooyu après ñoo rassemblent pour former des unicellulaires et des amas cellulaires ou plutôt des pluricellulaires des tas de cellules plus des cyanobactériques c'est ce qu'on appelle l'algue bleue algue bleue yooyu ou algue bleu vert en tout cas ñoo génn après dans les océans pour produire la végétation bi végétation bi amee ba am oxygène nag li nga wax ne ay bactéries la c'est des bactéries yàlla détruire monde boobu créé waat beneen monde du ñoom ñoom mutéo ba ñëw nekk nit quoi du ñoom ñoom mutéo ba nekk nit yàlla daf leen détruire tukkal àddina bu def na ko 5 fois moo tax am na 5 extinctions massives wala 5 extinctions de masse ou 5 grandes crises biologiques c'est ce qu'on appelle l'ordovicienne le dévonienne le permienne le triacé jurassique et le crétacé tertiaire le triacé jurassique c'est l'époque des dinosaures et le crétacé tertiaire donc ces 5 extinctions massives moom ñoo njëkk a am yàlla reprendra la vie moo tax mu wax ko xanaa yéen xoolu leen kayfa yubdihu Allahu xalqa xanaa naka la yàlla di débuter la création xam naa gisu leen loolu awanam yéen wax xanaa gisu leen kayfa yubdihu Allahu naka la yàlla di débuter la création tàmbali naka la koy créer yàlla ni siiru fil ardi dox leen ci kaw suuf vous les paléontologues siiru fil ardi vous les anthropologues vous les archéologues siiru fil ardi dox leen ci kaw suuf fanzuru seet leen gas leen xool leen les couches calcaires génne leen les dinosaures yi deewoon déterrer leen le Tiktaalik génne leen bépp forme de vie bu existé woon sur kaw suuf fanzuru seet leen kayfa bada al xalqa naka la yàlla débuté la création su ma yoxee mu del topp reprendre
c'est ce qu'on appelle ces 5 alxuraan daf la ko indil mooy 5 extinctions massives yooyu. est-ce que. siiru fil ardi dox leen ci kaw suuf fanzuru seet leen kayfa bada al xalqa naka la yàlla débuté la création. suma allahu yunsuqu nasatan axiratan naka la créé la génération ultime mooy génération bi mujjee naka la ko créé. donc extinction yooyu moo ñëw après yàlla détruire génération bi indi beneen détruire ko ba benn moment. les premiers hominidés dàpp nañu pour les scientifiques mi existe il y a 1,2 million ans. parce que Lucie def na un peu plus d'1 million. mais Lucie ce n'est pas un être humain comme ñun du nit duñ ko mbindeef comme ñun bokkut ak Adama il n'a rien à voir ak Adama. ah oui donc non. booy dégg waxtaankat yi nag da ngay yaakaar ni ñun ci Adama ak Awa la yàlla jëkk bind ci nit. lu taxaw ñaar tànkam. waaw xam nga yàlla dafa wax ni. xalaqa kulla daabatin min maa'in fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba'in yàlla mu ne man yàlla maa ngi bind bépp bindeef ci ndox. gis nga océan yi ma la wax ni ci la création yi. mu ne am na ci ñoom yuy waxtatu évolution la li mu lay wax noonu évolution la. évolution la. wa minhum man yamshi ala batni. mooy bëggoon naa nga ñëw ci évolution boobu quoi. ci lañ jëm de bactéries à li ngay wax noonu naan day raam ba yegg si ñëw yëkkat taxaw dox ak ñaari tànkam ak ñoom seen. moom la alxuraan di wax noonu. wa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayni muy watatu ba si yàgg mu dox ñaari tànk ba si yàgg mu dox ñeenti tànk. parce que gis nga. évolution la mais ci ndox la jógee. moo tax la vie yàlla mu créé ci wax waxee nag ci minal maa'i kulla shay'in hayyin ci ndox lañ bindee lépp luy dund loolu moo la koy wan c'est ça la preuve. donc vie yëpp mi ngi déparé wu dans les océans. mais après nag évolution yooyu yàlla daf koy détruire moo tax mënul nekk évolution nekkul nit mënul nekk golo gu évoluer parce que yàlla dafa détruire dafa arrêté. mais pourquoi on dit que l'homme vient du singe lu tax ñu ne nit ci golo la jógee. waaw xam nga ñuy wax loolu. dafa dañoo bokk ci ñi nga xam dañuy combattre existence yàlla seen devoir la ñoom ñu essayer trouver des explications ci li nga xam daf lay jëme ci yàlla parce que lépp loo xam ni boo ko toppee daf lay jëme ci yàlla ñoom dañu ciy jéem ut benn explication bu rationnelle pour écarter la. d'ailleurs Hawking bind na ci benn livre bu mag a mag Stephen Hawking. mu bind benn livre bu tuddee la génération spontanée ça veut dire que ni nee na la création. c'est spontané. ce n'est pas un Dieu daf ni d'ailleurs sax dafa wax bu doy waar daf ni Dieu doit être jeté dans les poubelles de l'histoire. nee na yàlla ci boppam dañu ko war a sànni dans les poubelles de l'histoire existé wul. mu nekk loo xam ne dañu amoon na génération bu jaan bu gëmoon ne yàlla dafa am parce que ñoom seen devoir la ñoom bëgguñu yàlla bëgguñu présence su yàlla te dañuy gis yoo xam ni bu ko nit toppee daf lay jëmee ci existence su yàlla léegi nag yooyu dañu koy jëm utal ay explication mais malheureusement seen kii bi ñu teg de l'homme cro-magnon l'homme sapien l'homme nangam dafa am beaucoup de failles. ñoom xam nañ ko dañu am beaucoup de problèmes dañu am ay troubles et puis même la découverte des géants parce que gis nañ ne existé na des géants xamuñu fu ñu koy dugal moo tax dañu koy nëbb. 80% des découvertes archéologiques dañu koy nëbb. mënuñu ko argumenter. ils préfèrent n'en parler. te loolu yëpp alxuraan ñëw na ci. alxuraan wax na ci lépp. moo tax mu wax alxuraan wax ne leen xool ni ma débuté la création. naka laa ko tàmbalee naka laa ko reprendre loolu la alxuraan wax te effectivement yàlla di détruire génération yi ñoom xam nañ loolu. moom la ñu tuddee les 5 extinctions de masse. yàlla dafa créer les unicellulaires détruire ko par asphyxie parce que dañu manqué woon d'oxygène ci lañ disparaître ñii nee nañ yenn yi ay volcan ñoo leen rey yenn yi bu dinosaures yi ñu ngi léegi ñu la astéroïde moo fi ñëw daanu fi donc provoqué benn chaleur ak géej gi débordé et cetera donc en tout cas yàlla tukkal na at yooyu bu ñëw nag yàlla bind ay xeetu jinne yu ñuy wax jaan ak jinn ñaari xeetu jinne yooyu bu ñuy wax jinn ak jaan ñooñu ñooy ñi mujjee ñëw avant nit. ok. ci la iblis yaay iblis ca la bokk. mi ngi bokkoon ci xeetu jinne bi ñuy wax jaan. xalaxal jaana min maarijin min naar mi ngi tuddoon liisa. bokkul ba tey ak malaaka bokkul ba tey ak jinne. déedéet yooyu yëpp ay bachar lañ ay mbindeef lañ yoo xam dañuy dox di lekk di dunde ñam xam nga malaaka du dunde ñam. déedéet mbindeef yi ñuy dunde ñam la yàlla di la wax foofu nga xam dañu leen bind ci matière xam nga malaaka kenn bind ko ci matière solide. déedéet malaaka dañ ko bind ci leer rek la. moo tax amul forme amul jëmm amul melo. waaye jinne ak nit dañ leen bind ci matière parce que jinne dañ ko bind ci gaz. safara boobu tàngaayu safara xalaxal jaana min maarijin min naar ay gaz la ay particules de gaz la yoo xam moo tax mu am possibilité yu mën a évaporer mën a disparaître mais bind wuñ ko ci matière solide moo tax jinne amul poids jinne mbërum jinne bu taxoon fii du passé ay 15 kilos. ah oui. waaye mën naa la ko wax mais am na doole gaynde mën na ko am mais du passé ay 15 kilos 10 jinne amul poids bu deewee doo gis mosoo dégg ñu ne fii jinne lañ suul. bu deewee dans quelques minutes dafay décomposer benn niin rek moo fay des day décomposer waat très rapidement moo tax jinne amul armeel. yàlla mooy Karim.
jëmmam noonu la ñu ko bindee. mais mbindeef la matière la parce que gaz boobu ay gaz la ay hydrogène la ay oxygène la ay carbone la. donc c'est des gaz mais nit moom à 80% carbone la. mais jinne à 80% c'est de l'hydrogène. moo tax ñoom ñaar ñu différé carbone moo nekk la matière solide lépp loo xam ne luy dund la lu jëm ci lu mel ne luy tooy luy yàqu dafa am carbone moo tax ñu mën a def cette séparation isotopique du carbone 14 pour mën a datation du carbone 14 pour mën a comprendre loolu. ñoom xeetu jinne yooyu ñoo fi nekkoon mu nekk ñaari xeetu jinne bu ñuy wax jinn ak jaan. jinn ak jaan yooyu bi ñu fi nekkee di fi dund ba mu yàgg benn li ci xew ngi xam nañ ko benn ñenn ñi bàyyi jaamu yàlla ñenn ñi beew ci la yàlla soo ko yebale benn groupe malaayka ñu ñëw rey jinne ya ba ñu jeex fekk na jinne jaan yooyu ñoom rey nañ jinne yi ba ñu jeex groupe malaayka boobu ñu rey jaan yi ba ñu jeex ba mu des siisa muy yaayu iblis boobu moom lañ fa wàccoon ba ñu sànni gëlu safara ba mu ëmb am doom ji mu judd di iblis ñu tudd ko ibnu liisa moo tax ñu koy wax Isis ñoom ñu ko xam def ko seen yàlla di ko jaamu ñu déforme tur bi naan ko Isis en réalité c'est liisa muy yaayu iblis ñu koy wax ibnu liisa léegi nag jaan yooyu bi ñu fi jógee am na sax ñu ñëw ci histoire ne ibnu Lissa boobu moom moo fi nekkoon avant Adama ak Awa di ñëw. bien sûr waaw Lissa moom moo fi nekkoon mooy jaan bu jigéen boobu nga xam ne moom moo ñëw di ubbi awraam ci kanam malaaka yi ñu sànni ko gëlu safara bi ci awra bi mu ëmb am doom ji judd di iblis ñu tudde ko assassin mu def mu màgg bi ñu ko dindee bi mu amee grade bi ñu tudde ko assassin bi ñu ko dégradé ñu delloo ko ca ndey ji ibnu Lissa muy doomu Lissa rek tout simplement doomu Lissa malaaka yooyu nag yàlla mu ngi leen yóbbu am na benn waay bu ñuy wax loolu de yaa ngi dellu si ci li ñuy wax ne nit bu bonee yaayam doomu yaayam rek lay nekk quoi. certainement parce que moom jinne la du malaaka xam nga malaaka amul nafs pour mën a nekk kuy désobéir di xam bànneex di bëgg yu bon di am ay choix yàlla wax ni nit ak jinne rek ñoo xam bu ko yàlla ne jëmal gauche mu ne ko droite laa jëm kooku nit ak jinne rek koy def mais malaaka xamul loolu quoi dafa amul sax même appareil boobu bii tax mu naan non sama choix non moom obéir rek la xam même au fond bu gisul ni lii li gën la moom day obéir rek moom malaaka loolu la xam moo tax nag yàlla bind nag jinne iblis ñëw mën a am possibilité mën a taxaw yàlla ni ko jëmal gauche mu ne ko jëmal gauche droite laa jëm